amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi. Moustapha Seck nag dafa daal di daw rek ba dal ci benn policier suñu nattango yi di wàllu observateur moo ñu ko xamal tax na ñu daal di koy daan ñetti rek weeru kaso yu muy tëdd daal di koy amande maanaam alamaan lu toll ci ñeent fukki junni loolee mooy kon lañu teg ca ndoddu kii di chauffeur bi di Moustapha Seck mi nga xam ni juge bu tribunal bu grande instance bu Mbour moo def li nu mel moom sax ñu ni Moustapha Seck amul woon nag permis jamono jooje nga xam ni daw na ba dal rek ci kaw benn policier nag tax na ñu yóbbu ko ca commissariat bu Saly Portudal ginnaaw googee nag kon lañu rek daal di saytu mbir mi moom chauffeur bi di Moustapha Seck mu mel ni kon buy defaat li nu mel dana ko rek daal di xalaat bu baax ginnaaw moom mi nekk ci wàllu transport interurbain di daw nag diggante Ndakaaru ak Mbuur mu mel ni sax ñu ni dafa rek jotoon a saaga kii di nag benn policier bu doon wuyoo ci turu nag Youssou Diémé loolee itam rek bokk na li waral kon tey ji ñu daal di koy daan. ca Richard Toll la ñuy dem benn accident bu metti moo fa am ba benn xale faatu fa chauffeur bi nag teg nañu ko loxo accident boobee tey jii la fa xewee sax ci àllarba bi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février ca Xumba Ngalo Malick mu nekk ab commune bu nekk ca Richard Toll moom xale bi ñu ni juróomi at la amoon au gay lay wuyoo dafa daal di ñàkk bakkanam ginnaaw kon rek bi woto bi dalee ca kawam woto boobee ñu ni ka ko doon dawal Codé lay wuyoo ab mécanicien la bu dëkk ca tund wa bu ñu sukkandikoo ca ña ko fekkee moom Codé ñu ni kon dafa doon defar woto bi woto bu xonq la sax nag après rek doon ko testé maanaam di xool ndax baax na wala baaxul waaye mu mel ni kon nag la ca mujjee topp rek dafa jéggi dayoo ndax nag foofee la daw rek ba daal di dal ci kii di Ogay mu daal di rek faatu ginnaaw biñ ko yóbboo ca hôpital bu Richard Toll ñu ni itam am na ñaar ñeneen ñoo xam ni am nañ ci ay gaañu ñu yóbbu leen itam ca bërëbu fajukaay ba nekk foofee ca Ngalo Malick. ñu daal di wax ci wàllu showbiz nag ki di Pape Cheikh Diallo dafa dem yóbbu warugar ca kër Pape Diouf loolee nag ñu gis ni atum 2025 daal nag neex na loolu ci ñi nga xam ni dañoo siiw nag góor ñeeg jigéen ñi ginnaaw kon rek ñu bare ñi ci am ay tout tànk ak ñi nga xam ni itam takk nañ leen ci bile yoon nag Pape Cheikh Diallo la ñu gis mu daal di dem ca kër waykat bi di Pape Diouf yóbbu nag premier cadeau mu mel ni loolee sax ci commentaire yi ñu bari ñu ngi wax ni dañuy waajal wala rek may bu njëkk la boo xam ni dafa tukkee ci taskatu xibaar bi nekk foofee ca nag télévision Futur Média di Mamadou Mouhamed Ndiaye moom nag ñu ni kon day jël rek li di ñaareel foofee nag ca kër Pape Diouf te ñu ni rakku Pape Diouf lay daal di jël mu mel ni sax nag ñu bare ñi nga xam ni rek mbir mi concerné na leen rawatina xibaar boobee ñu ngi wax ni lu neex la lu itam rek lu leen neex la ginnaaw kon mariage bi war a am ci seen diggante moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ak kii rek di rakku Pape Diouf. borom njurul dana faj 15 maladies dana faj yow mi nga xam dafa néew kàttan sa awra di dellu ak ndoxam siti ak hémorroïde ak ballonnement ak diabète ak tension ak prostate ak infection ak bëdi lëndëm biir buy metti estomac insomnie sinusite 15 maladies dina ko faj bu dee pommade bi dana defar ki nga xam ne awraam dafa tuuti day yokk awra day rëyal te day defar siditi day yokk awra da koy rëyal te day defar siditi bu dee yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la seet boo ñëwee den la seetal lépp loo xam ne mi ngi lay gàllankoor sa dund den la ko defal incha allahu rabbi jërë ngeen jëf